salaamaaleykum monsieur le gouvernement, madame la mairie, na ngeen def naka yitte yi waaye yéen a ngi ci jàmm bu baax naka coono yi. coole ma gisee sama kanam gii ni mel ngeen xam na mer laa def ba fa mer yam walla asim mer naa leen trop. monsieur le gouvernement, madame la mairie, da ngeen fekk ndaw lu nekk Sénégal di daan dooleem, nekk ndaw mënoon a jël gaal yi dem jëlu ko mu toog, mënoon a sàccul toog, mënoon a agressé defu ko mu toog, jël dignitéem ngoram, nekk góor yàlla pire, nekk taalibe bàyyi fi loolu yépp ma siita nga xam ne mën na ko amee xaalis ñu yomb nu ne mu décidé day jaay añ. ñu koy wax chef tala, nekk fii ci Ouest Foire, nit ñu bari dem di fa lekk chaque jour. mu xam ne si jël courage am à deux mains fas yéene fexe créer ay emploi, liggéey def ci réew di jaay añ. plus de 15 livreurs di fa nekk di ko livreur añ chaque jour. maanaam taneel nañu ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi tey jii yori milliards ndax créé wuñ un emploi, moom mu créé loolu yëpp ci emploi. bref, talaa di xuslu di jaay añ ba presque ñëpp xam ko léegi si ci jaay añ, ngeen commencé di ko xoqatal nag mënul commencé mënul weesu ñëw fekk nit ki nekk ci ay conditions yu baax ngeen imposer ko li ñu koy imposer ba pare wutal bâche pour que say client nekk à l'aise, nekk ci sécurité. mu wut 200 000 jël 200 000 francs sacrifié ko créé ci bâche, wut bâche bu ngande ngeen ñëw xëy suba un bon jour rek ñëw daaneel place bi yóbbu table yi na ko fii dootoo fi liggéey, jëlal gaal yi dem. yi ngeen ko wax, yéena ko wax indirectement. jël baasam xotti, jël paaka dugal ci biir baas bi xottee ko nu mu leen neexee. waa mais monsieur le président, balaa maa ñëw sax ci le but du sujet, dama leen di fàttali benn chose lu ngeen xamul. il y a même pas 48 heures je suis allé en ville man ak sama benn cousine, ñu jënd koko yooyu Pël Fuuta yi di jaay. ak ci Pël Fuuta bi mi ngi ci place de l'Indépendance, fa mu nekk déjà set na, yéena ko baleel ba mu set wecc moom Pël Fuuta bi. fa mu nekk leer na, ay lamp ngeen fa def ba mu leer nañ. fa mu nekk conditions yi muy jaayee wax dëgg yàlla conditions yu exceptionnelles la nekk, parce que nit ñi fa la ñuy dem guddi gi féexlu ak tàngaay beeg yëpp. maanaam yéen lépp lu mu soxla ci condition pour mën a liggéey Pël Fuuta boobu jóge Guinée teg ngeen ko ci condition yooyu noonu ba mu mën a am lu mu mën a am ci réew mi. bi ma ñëwee li ma ko njëkk a laaj mooy ku baax ndax am nga poubelle. non walla asim ma jël sama koko naan ba ca kanam, ma ne ko ndax yaa ngi fay juuti. mun ma déedéet, commencé gu ma fay juuti. pourtant ma nga lal table bu rëy teg ca koko yu bëri di jaay koko 1000 francs, koko 700, koko 500. ngeen permettre ko muy liggéey sans fay juuti, sans sécurité, sans teg poubelle. monsieur le gouvernement, ndaw lii dëkk ci réew mi, juddoo ci réew mi, ngeen bañal ko loolu. mais yéen pour lan? maanaam dama bëggoon xam le message c'est quoi? le message c'est quoi? maanaam bu ñu demee ba man dama yaakaar message bi finalement dafa mën a nekk na jeunes yi ci réew mi dañ leen xoqatal, ñu jël gaal yi dem, ñi jël Nicaragua gi dem, comme ça ñun réew mi ñu fi des ñu mën ko def lu ñu neex. en fait man je crois que c'est ça. ñi nañ leen tëj, ñu xoqatal leen ñu jël Nicaragua, ñu xoqatal leen ñu jël gaal yi. je pense en fin de compte c'est ça en fait le message quoi qui se cache derrière. man daal je ne comprends plus. ci kaw chef tala mi nag laa dem ba mënatuma comprendre ce qui se passe dans ce pays. naka ngeen di doxee, naka ngeen bëgg lijjante réew mi. man daal xamuma sax nan laa ko mën a sama douleur nan laa ko mën a manifester. peut-être jël gaal gi dem, wala ma jël yoonu Nicaragua gi, wala ma génn taxaw ci buntu pale bee, wala fenn wax lu bon ñu tëj ma noppalu quoi benn yoon. man je ne comprends pas.